الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi nuyu mboole mbokk yëpp di leen ziar mbokki kasfu shubuhaat ci diine ak jamono, di ñaan yàlla subhanahu wa taala mi borom tey ak ëllëg mu boole ñu defal tawfiq, boole ñu sàmm, boole ñu aar, boole ñu suturaal àdduna ak alaxira, boole ñu taxaw, boole ñu defal ay teraanga. mu mel ne vidéo bi daa mel ni waa ji ciy toog di wax kami attaqué mooy docteur Mouhammad Ahmad Lo, wala muy jéem a attaqué Ibrahima Khalil Lo, al cheikh Ibrahima Khalil Lo xafidahullah, imam cheikhul Qur'an lay attaqué, jàngalekatub alquran bu mag boo xam ne tey li jaar ci ay loxoom tari kaamil bi bu ñu dajaloo woon ci am pénc ñoom ñëpp yëkkati seeni loxo kon jullit ñi danañ xam wàccuwaayam, waaye ñoom aw tur yitteelu leen, ab daraja yitteelu leen. a cheikh docteur Mouhammad Ahmad Lo xafidahullah, waa jooju nga xam ne li mu réalisé ci réew mi su ña bénéfice ci réalisation yooyu ñëpp bu ñu àndoon taxaw maase ci am penc yëkkati seeni loxo kon ñu xam ab wàccuwaayam, waaye ñoom ab daraja yitteelu leen, aw tur yitteelu leen. soo leen xamul nag man ngaa ñëw di wax ci ñoom lu ñaaw, di leen jéem a saaga wala nga leen di jéem a tuutal. waa ji di wax nii, waa ju ñuul ji toog ci piliyaan bi, ñoom ak kim dendal nga xam ne danaan xujj buy wax di xaan-xaani, xaq ja yàlla am ci moom da koy jël jox ko moroomi jaamam, moo tax foo ko fekk danaan xujj xulli bët yi, parce que fit wi dalut. ndax suñ borom moom la nga séq ak moom boo ko jëlee jox ko jaam day sànni ci sa xol ab ragal ak tiit, bu ko defee da ngay firfiri. ñooñee nga jàpp ni ñoom ñooy say yàlla wala ñoom mënal nañ la dara ci kanamu yàlla, boo leen gisee da ngay filfili, ragal ga nga waroon a ragal yàlla ñoom nga koy ragal léegi. moo tax da nga naan xujj xulli say bët boo toogee ci seen kanam di diree koog di raam ak di wër looy wax. su ngeen dégloo vidéo bi ki yor micro bi ak ki muy wax ak ki mu koy dékk muy wax, ñoom ñaare yam rek wax nañ ba yeggal li ñu wax lépp ci ay tâtonné lañ ko teg ak ay provocation ak ay tooñ, mais amul lenn lu leer luñ fi wax. mag nag war naa rusa toog weex tàll ak ba jaaw di yàq temps ci ay tooñ wala ay sos, mais noonu rek la mën a demee. ndax mag muy màndi moom sa waay mënta wax lu leer. xam nga nekk mag ba pare di màndi, loolu daa bokk ci li gën a bon ci kaw suuf. maanaam boo ñëwee boo jógee dóor say ñoll ba ne xuy sa bopp tàng jër, saw làmmiñ di kat-kati nga bëgg loo wax amoo ko, nga ñëw di attaqué jaami yàlla yu baax yi, loolu ci ñàkk bopp la bokk. xam nga ak ñàkk bopp dafa mënta weesu nga naan suuf si saa maama ko moom. waaw ñàkk bopp daa mënta weesu loolu, maanaam ñàkk bopp nga xam ne yow sax xel mi dara néew ci, daa mënta weesu nga toog ci kanamu jullit ñi naan leen suuf si saa maama ko moom, te yàlla ni wa ardullahi waasi'a, nga xam ne suuf si boppam la ko askanale. waaw suuf si daa bokk ci li yàlla askanale boppam, moomeelam la. waaw kooku yi nga naan moom suuf si mënta defar fépp suuf buñ ko abaloon géej gi mënu koo defar, nga jël suuf si bëgg ko koo askanale naan suuf si saa suufus maam la. yéen suufa leen tiital ak alal, moo tax dëkk bu ngeen fekk mu tege ay nit dëkk ci, ngeen nangu dëkk ba boole ko ci seen moomeel. mu jaral leen lu ne, jaral na leen njabar ña dëkk ca dëkk ba ñu dee, jaral na leen xeex ak ñoom, jaral na leen ngeen provoqué leen yóbbu leen ci yoon.
yoon néewal leen doole lenn lu ci nekk ci moomeeluk àdduna gii ñu xam muy suuf muy lu mën a doon di alali jàmbur seen bëgguk àdduna ak seen ñàkk xam sunna jaral na leen ngeen nangu loola ci ñoom moo tax bi muy wax gé ngeen ko lim teg ay bët mooy alali gaay waaw docteur Ahmad Lo docteur Ibrahima Khalil Lo ñoom waaw xam nañ ni ñoom am nañ ay bitik fii ci dëkk bi alal ji la teg bët waaw alali jàmbur yow kay yamal ci gaay yi raam di la jox rek gannaaw yor ngay taalibe ñuy raam di la jox yamal ci loolu maa ngi ñëw gannaaw yow yor ngay taalibe ñoom ñuy raam di la jox di la xëyal di la gontal xëyoo gontoo yow ñoom ñooy xëy di gont di la jox ngay lekk wa aklu amwaali naasi bi xayri tiibi nafsin di lekk alali doomi aadama yi ci ak neen waa léegi yow loolu doy na sëkk waaye say nawle yoo xam ne yow magoo leen ci ay at Ibrahima Khalil Lo magoo ko docteur Ahmad Lo magoo ko bu dee xam réew mi gënoo leen a xam réew mi bagage yi nga nekk di ko défendre gënoo leen koo xam ñoo la ko gën a xam fop ñoo la ëpp xam-xam boole ci ñoo la dàq jàng ñoom ba jàng jotee dañoo jàngi boo dee féete woon ak boot say loxo rek ci sa ginnaaw di raamaka soli marakis di dox ak soli caaya jàpp ni loolu moom man nga ci amee xam-xam nax nga sa bopp xam-xam dañ koy wut su ko defee rek bu nit ñi jàngale yow nga ne xujj toog di mandi di fontoo nit ñi naan da ngay jéem a attaqué Ibrahima Khalil Lo wala da ngay jéem a attaqué docteur Ahmad Lo ñooñu mën nga leen a attaqué nii ci ay wax rek waaye boo leen jógalee ba dem ba ca ñoom da nga xam ni lépp dëgg la su ko defee nag suuf si nga xam ni suufu si yàlla la nga di ko jéem a askanele waajoo xam ne moom faatu na bu yàgg bañ denc ko ci suuf si suuf si suufu si diw la diw suuf si suufu si diw la doomu aadama ba mu faatoo la léppam jeex xanaa jàngoo ida maata al insaanu inqataa amaluhu illa min thalath sadaqatin jaariya aw ilmun yuntafiu bihi aw waladun saalih xanaa jàngoo lool nit kay bu xasee faatu léppam dagg na bu fekkee dafay amoon alal jënd ci suuf bu faatoo da koy ñàkk waxuma la ak suufu si yàlla si nag nga bëgg koo askanale jenn waay kon nañ delloo si xel yi te bàyyi caaxaan yi bi ci des mooy alal yi gaa yooyu nga teg bët ñooñu moom seen alal lekkuwut déedéet parce que ñoom seen alal dafa lew xam nga maanaam ñàkk tawféex daa mënta weesu toog muy dox maanaam di toog nii ay nit di raam di la jox suñ la dee jox di la jox ba mu bari la mënoo caa def dara mënoo caa ubbi bitik mënoo caa def dara la nga ca man daal mooy naan ci mandi waaw mandi leen li jongoma yi lekk ko loolu daal ngeen ci man loolu nag moom daa mënta weesu ak mbon docteur Mouhammad Ahmad Lo Ibrahima Khalil Lo ñooñu du ñu jaawale yàlla ak jaam xam nga kii bu ngeen ko xoolee rek da ngeen xam ni moom demul fenn jëmul fenn doo ko gis mu lalub aaya di jàngale doo ko gis mu lalub hadis di jàngale musuma koo gis waaw kii toog ci piliyaan bi nii bu ngeen xamee fu mu mës a ubbee kaamilub alquran di ko jàngale jullit ñi toog ci kanamam mu naan yàlla nee na wala mu ubbi saxiixul buxaari wala saxiixu muslim jullit ñi toog ci kanamam mu naan yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ngeen indi ko musuma koo gis ci jàkk muy jiite musuma koo gis mu taxaw ci kanamam mimbar di xutba musuma koo gis te loolu ci la ñu xàmmee gaa yu baax yi góor yàlla yi gaa yu baax yi ña nga xam ni yàlla tabaaraka wa taala da leen a tànn ci liñ leen xàmmee mooy ñiy jàngale téere yàlla bi di jàngale wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yëg ca mimbar ya di gindi doomu aadama yi di leen leeral loolu moom ci la ñu xamee gaa yu baax yi loolu mooy mandargay gaa yu baax yi te kii musuma koo gis ci lool boo taxawee naan da ngay attaqué docteur Ahmad Lo naan danaa ñëw maag sama mbooloo foo nekk danaa la fa fekk yow kay boo amee fit kay neel danaa ñëw rek waaye maag sama mbooloo kon kay amoo fit mbooloo mi nga yaakaar mbooloo mi nag dofuñu dina jàpp leen mbooloo mi yeewu nañ képp ku fiy dof lu ba sëriñ si jël la di la jéem a utiliser di la dalloo ci kaw ay nit ba nga dal ci ñoom ci kaso bi nga jëm waaw loolu moom na ngeen ko xam taalibe bu fiy dof lu laa wax ba ay sëriñ yi jëmul fenn nga xam ne genn wàll gi yëpp dañuy màndi di utiliser seen turi maam ba jël la di la dóorloo ay nit ba nga dal ci kaw ñooña ci kaso bi ngay dee réew mi dafa am yoon loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax sëriñ buy màndi du sëriñ buy màndi nga xam ne tat
lay def toog di loggal aw làmmiñ wax ju baax sax mënu ko wax nga xam ne waxam yëpp fitna la tëkkuwaateeg tiitalaate ak a dof-doflu te yow tiitaloo ku dul borom xam-xam nitug wilaaye koo xam ne ku set wecc la mosoo ko dégg ci ay caaxaan ak njabootam yar na leen ci diina yar leen ci sunna tabax ay jàkk ci réew mi ubbi ay daara Ibrahima Khalil Lo ñaata doomu aadama jaar ci moom yoo xam ne tey taal nañ ay daara di jàngale Ibrahima Khalil Lo laa wax dama ni ñaata doomu aadama ñoo jaar ci loxol boppam mu jàngal leen alquran ñu tari ko mu yar leen ci xam-xam ñoo xam ni tey ñu ngi ci réew mi taal ay daara feneen di ko jàngale kooku lim am ci ay taalibe yuy jàngale alquran kenn daa xam nu mu toll. docteur Mouhamed Ahmad Lo ñaata doomu aadama la gindi yoo xam ne tey ay ngënk lañ ci xam-xam di ay kuy ba àgg ci daraje ijtihaad ñaata kooku lim am ci ay taalibe kenn daa xam nu mu toll nga taxaw publiquement di osé naan da nga koy jéem a attaqué di tudd aw turam di ko jéem a xas di ko jéem a saboté la temps ngeen tëj seen gémmiñ yi te noppi leen fontoo nit ñi sëriñ buy mandi du sëriñ toog di sàkketoo sa turu maam mbaa sa turu baay di soli caaya di waaxoog di dof-dofloog di jël ak yàlla ji di ko jox sa baay di ko jox sa maam ba pare ni kenn du ko wax loolu amul fenn voilà doomu aadama fi ñuy xamee ne ku ñàkk bopp la mooy fa muy ubbee waaw diw laa yaakaar àdduna ak àllaaxira loolu maanaam loolu mag mu toog di wax loolu rek bu ko waxee ba pare da ngay xam ni kii jëmul fenn moom waaw yow waxagoo ñaari baat bokkaale diw laa yaakaar àdduna ak àllaaxira waaw diwa moom suuf si waaw diwa ñu moom suñu yaakaar yi tey ak ëllëg ku xamul fa mu jëm nga koy yaakaar tey ak ëllëg koo xam ne dañ koo bind amul woon ñu bind ko mu dund fi quelque temps yàlla yóbbuwaat ko ray ko mu dee nekk ci suuf si tëdd nga ne da nga koy yaakaar léegi la temps ñu delloo si xel yi te ragal yàlla tabaaraka wa taala te bàyyi tiitalaate bi xoqalaate bi Ibrahima Khalil Lo docteur Mouhamed Ahmad Lo ñooñu gàcce ngaalaamaa ñoom su leen neexoon ñu kaalawu soli noir fii mais toog sol garam bu buy rëy waaw di encaisser comme ñëpp parce que ay sëriñ lañ ñun xam nañ fi ñu bokk kee askanu loola bokk kii askanu loola bokk te xam nañ mbiri ni muy demee ñun ñëpp Bawol lañ dëkk kon nañ ñu dimbali docteur bu ko neexoon di kaalawu ni ñëpp di soli weer Ibrahima Khalil Lo bu ko neexoon di kaalawu ni ñëpp di soli weer gars yi di ko topp waaw seeni morom dong nga ko fiy def la leen naqari nag mooy yeewu guñ yeewu fas yéenee dëddu àdduna jàngale diina yàlla ji mu leer ñu di ko wax nit ñi di leen gën a bëgg yàlla di leen gën a yëkkatil seeni daraja ku leen gis weg leen respecté leen nit ñi di leen déglu ba ngeen xam ne nit ñaa ngi leen di déglu même seen taalibe yi sax léegi dañuy jekki-jekki di xàcc di dem ci ñoom di leen déglu di topp sunna si di jaamu yàlla normal di jàng alxuraan di jàng xadiis yi di def xiyaamul layl di saraxate yàlla tax bàyyi ngisal bàyyi puukarewu bàyyi réy-réylu boo leen xoolee ñu ni jar yor comportement bi l'islam di dox teey ànd ak dal di góorgóorlu loola nag ba ñuy nekk ci yéen ñooñu amuñu ko woon ñoom dañuy nekk ci yéen lañ xamoon mooy daanoo ko guuxi kafe ka xalangoo ko bërëngoo ko soli caay di waaxoog fanaanee tëñëxu ba bët set ak bu tool yi jotee ngeen yóbbu leen ci tool yi gurgur leen ñuy ruuja ka bàyyi ka raadoo ka ñaareel ak a déqi ak a ngóob bu ko defee nga ñëw daal di tifle góor gi dimbali na leen bu ko defee daan jërëjëfe diw ñoom yooyu lañ xamoon bañ commencé déglu docteur nag commencé déglu Ibrahima Khalil Lo dañoo xam ne ndekete lii ak l'islam nag bokkut l'islam nag mooy siraatal mustaqim da ngay jaamu yàlla ci féex am jàmm set wecc di lekk ba suur di naan ba mandi di sangu ba set nekk ci sa jàmm di takk ay soxna di am ak moom ay njaboot di leen jàngal alxuraan ñu koy mokkal nga féex di déglu ñu naan la yàlla nee na ci aaya sàngam yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ci xadis sàngam borom xam-xam yi nee na mu neex lool nga nekk ci sa jàmm commencé di liggéey di korkoral di mën a denc dara commencé tabax sa kër am sa jàmm yar sab sikkin muy gudd ay na fii di dof-doflu ñàkk fayda daa mënta weesu nekk góor gu am juróom-ñaar fukki at mënoo amub sikkin fuñ la fekk nga wat sab sikkin ba mel ni jeeg ne xuy nag ak sab ñuulaay toog naan wala docteur bitigam yu bari yi dinaa ko attaqué nangu ko Ibrahima Khalil Lo bu ma ñëwee dana xam ni ñëw naa ñëwal fekkente ni am nga fit kay jógal loo ciy xaar góor dëgg buy def du wax day jékki-jékki jóg waaw boo amoon fit dëgg da ngay jékki-jékki jóg dem ngaabu wala nga jóg dem fa docteur ne loolu mooy fit mais toog ci micro yi naan wala leen ñu fonto mun leen a muusaka waane ba duñ jàngale diine yàlla ji ci réew mi mun leen a muusaka waane ba duñ jàngale diine yàlla ji ci réew mi laa wax
diine yàlla ji bu ci ñëpp noppi woon bañ koo jàngale yàlla danañu rey ñun ñëpp indi fi ñeneen ñu ko jàngale loolu moom na leer koo xam ne ab ragal moo la jàpp ragal ay nit wala ngay jaay jéem a topp ay nit di bañ a jël yàlla di ko jox àqam bis dana ñëw nga dee ñu suul la yàlla indi fi sa morom juy jàngale diine ci kon loolu lañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax yàlla ñu yàlla boole ci ñuy jàngale diine ci te teg ko dëgg ci sellal borom xam-xam yooyu nag ñun ñu ngi leen di ñaanal ñun moom yàlla dimbale nañu ba duñ jaamu suñ moromu doomu aadama ak daraja bu mu mën a am donte bi yonante la danañ xam ne yàllaa ko jox waaye nag duñ ko jaamu ñun moom duñ jaawale yàlla kenn loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax docteur Mouhamed Ahmad Lo Ibrahima Khalil Lo ak yeneen borom xam-xamu sunna yëpp yal na yàlla sàmmu leen saxal leen ci sunna suñu faatoo ëllëg it yal na yàlla dekkal leen ci jàmm dugal leen àjjana te dugal nu fa ñun ñëpp bi xayri xisaab te caaxaankat yii yal na leen yàlla gindi xam nga ni mbon mënta weesu dem ba am juróom-ñaar fukki at di naan sàngara ñuy wax ngay fontoo nit ñi naan da ngay tëkkuwaate yal na nu yàlla musal